Bismillahirrahmanirrahim. dikk leen xañ ma ne gune ya sëriñ ba tëddoon gune ya sëriñ ba ne Tuubaa tëddoon jàpp nañ ko sëriñ ba waa Dakar bés demaat fa ba film ko moom laa leen di pileel si ni la ngeen déglu ko jërëjëfe waa Dakar bés waaye yéen ngeen de Macky Sall yi nag nitam ña demuñ fa waa nguur ga demuñ fa jigéen ñaa ngi koy jooy noonu Marème Fall jabari Macky Sall ak yeneen jigéen ñi ne ci nguur gi rek ak niti nguur ga Sénégal demuñ ca gune yooya faale wuñ ko yaayi gune yaa ngi koy wax noonu ci vidéo bi di ko jooy ndeysaan kenn faalewul gune yu bëri yooyu sëriñ ba tëddoo Macky Sall ak nguuram ga demuñ fa waaye mën nañoo ne di tëj lu am Sonko nag su ma cuy kong gi ma togg démb laay lekkaat nii dikk leen lekk ndax loolu jaadu na faalewuñ gune ya demuñ fa demuñ ca gune ya yaay gune yaa ngi koy wax te gune ya fañ feebar soxla ay njëgi ordonnance ak yooyu ca la leen sëriñ ba def du ngeen dikk lekk njaayeen ni wax naa bisimilah ci sama xel mi de def leen seen bopp nit xaw bu fanaanee lay dàq lii nag katas ma yaram wi doo nangoo wàññeeku nag ma mel ni Macky Sall yi yëpp si rek ba pare su ma yëngatu di yuuxu lii de su ma nattu bopp la ma nit xaay yi xam na tey di kawar gi ne ci suma lekk gi nag suma këpp bi la du lii la paa bi doon wax keroog wax na dëgg de mu ne kawar gi nit ñi koy toggaale fay dugg seen jëkkër si biit bi laxasu si biit bi fay tax góor gi du mën a def li muy def guddi xaw paa bu wax na dëgg kay ci loolu kawar gi de koy togg na ko oytu gi ngeen batanse fa baax si yaram dee leen ko togg di ko lekk yéen na ngeen a repp mboolem lu baax si yaram lu ma leen wax du ngeen ko def xaw ñii nit a repp tey xaru walla ma lekk di leen seetaan yéen a koy yëg am coming ñëwoo de fii kay ku fi doon ñëw ku ne du yow góor gu xem ni yow te topp ma naa nga maa bugg ba pare bugg a ñëw fii non man fa am ko ma bugg ba pare du comédie de te kooka ma koo bugg du ma nangu keneen jege ma fi ne taxawal ma pileel leen gune ya nga xam ne Macky Sall seetiwul leen faalewul leen tey yónni tey fetel yeneen gune ya ca mbedd ma gune yuñ tëddoon Touba. ñëwoon naa fi si Touba benn cas boo xam ne maa ngi ko jëloon fii si Touba Kër Gol Sam Guy ga mu nekkoon cas boo xam ne indi woon na coow lu bari ci dëkk bi ñëpp bàyyi woon ko xel. mu nekkoon cas boo xam ne dégg ngeen li fi amoon muy dañ ne woon ab sëriñu daara mooy yegg ci xale yi nga xam ne ñoom la doon jàngal. keroog mu fi dikkee kenn ku nekk yaa ngi woon sa médical ñu compté fi lu mat 27 personnes yoo xam ne kenn ku ne téye nga sa médical. loolu daloon seen kaw. waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy police nationale bu nekkee Touba ak gendarmerie. parce que gis nañ liggéey bu intense biñ ci liggéey ba tey am na résultat kon ñu ngi ciy gërëm képp kuy takk der te nekkee fii ci tund Touba rek moo xam ngay gendarmerie wala ngay policier lu mu doon rek ñu ngi lay sant ci taxawaay boobu. ndax borom dëkk bi mu koy tànk sant da ko sant ci dëgg da ko sant ci pas-pas sant ko ci jaamu yàlla kon bu lu mel noonu buñ ko déggee fii. ngeen jël def ko seen ité ba mu am résultat kon ñu ngi ci sant képp kuy takk der waaye di ko gërëmee itam Dakar Buzz ndax Dakar Buzz li may wax rek bar na lu jaaxal nit ñi ci réew mi loo xam ne bu Dakar Buzz jógee soldat la solution da ci am kon loolu ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Dakar Buzz naam ñëwoon nañ fi nag ci biñ fi ñëw mu nekkoon ci moment yu metti ci moment yu difficile yoo xam ne ay parents la ñu xam ne yu jaaxle woon ay parents yoo xam ne ñu ngi woon ci guddi gu bët setagul
parents yoo xam ne yaakaar naa ne pour ñu tiim ñam lekk mu jaal sax problème la. parce que loolu moo nekkoon li nekkoon seen bopp yi saa bu ñu xoolee seen i doom am naqar. saa bu ñu xoolee seen xale yi amaat lu beesaat ci ñoom. ñu wóolu Dakar ba ñëw ba solution mën fi am. dafay jaadu ñu toppal leen ko. ñëwaat fi wax leen ne fi Dakar Buzz ñëwoon. ba solution am dinañ ñëwaat muy kàddu cant ak kàddu ngërëm. waaye bëgg xam tam yéen fan la toll. parce que coow li bari na te kenn ku nekk génn ay version comme ñi sama ginnaaw laa toogaloon doon waxtaan ak ñoom ci cas bi ñoom laa toogalaat. Macky Sall la ñu dem ne demuñ fa faale wuñu woon sax ay teg loxo nga xam ne moom moo waral jëf ci. te ñu nga tale ñu nga direeku te Sonko nag di fetel nit ñi. waxtaan ak moom sànni xay wu réew yi demuñ fa faale wuñu nit ñi. laaj ko li nga xam ne mooy mbir mi. exact nan la demee. moom laay njëkk ubbeel xam naa ne loolu si. déglu leen rek. yaay gu ne yaa ngi noonu di ko wax. Soxna Binta Tall. Soxna Binta wéjur nga ci xale yi. waaw. yow amoon nga ci doom. waaw am naa ci ñaari doom. keroog daanaka vidéo bi bu ma juumul yow laa mujjee la waxal. fee ca yow laa mujjee waxal fee. waaw. tey bi fi Dakar Buzz ñëwee. Macky Sall lañ demuñ ak li xew ci diggante bi. dafa mel ni kon dikk bi fi Dakar Buzz dikk gis ngeen ci njëriñ. waaw gis nañ ci njëriñ moom wax dëgg yàlla ndaxte daanaka bay boo ma ne lépp lu feeñ rek ci yéen a tax mu feeñ. bay boo ma ne tey soo demee ba nga xam ni toll na fii yéen a tax ak di sant bu baax rek di sant mboolem koo xam ne nii ànd naa ñun ci liggéey bi ñoo ngi lay di sant bu baax. di sant commissaire Diakhaté commissaire Thiombane ñoo ngi koy sant bu baax di ko taalalaat sunu loxo yi tamit nag ndaxte lottu nan lool ci liggéey bi wante nag dooleel nanoo tamit ci liggéey bi ndaxte ba yàlla defee mu jàppal ñu ko yi tamit ñoo ngi koy taalalaat sunu loxo yi tamit rek mu jàpp ci bu baax lépp loo xam ne nii yoon def na ko ci rek na wéy liggéey bi mu def ko ci ñu sant képp koo xam ne nii jàppale nañu ci liggéey bi ndaxte lottu nan lool ci bam day Macky Sall la nitam ñi kon nag bu sa doole néewul ki la jàppale kooku amoo payam Macky Sall la nitam ñi demuñ faale wuñu leen wax dëgg yàlla jàppale nañu lool ci liggéey bi kon nag ñooy sant bu baax di gërëm man sax wax naa di ñaan nag autorité yi ñu gëstu bu baax ndaxte booba ak léegi baye boo ñu ne ay zit ñoo fi nekk de di fi ñëw dina dékk seen micro wante amul kenn koo xam ne nii taxaw na fi pour dimbali nu te danoo jar dimbali nag ndaxte danoo yore ay tuut tànk ñu def leen lii tey lu nekk war ci ordonnance war ci leneen ak leneen war ci ñu yéeg ak a wàcc amuñu doole néew kàttan lool wax dëgg yàlla lott lool ci li ñuy def te wax dëgg yàlla autorité yi amul kenn koo xam ne nii tegagul na fi sa tànk demuñ ni nu massa te loolu dafa metti dégg nga danoo mel ni dañoo bokk ci réew mi wala dañu ci boole daal kon nag bëgg naa képp koo xam ne nii yaa ngi ci réew mi demuñ fa te faale wuñ ko sax di autorité na ñu déglu bu baax te na nga ñëw nag massawunu ndaxte lii dafa metti tey fetel ay gune te demuñ ca gune yi tëddoon lii dafa metti nan ngeen yéegee teg loxo gi parce que bi fi Dakar Buzz jógee rek solution dafa am nan ngeen yéegee teg loxo gi teg loxo gi moom xam naa ne wax dëgg yàlla daanaka vidéo yi xam naa yi daw ah man mii day vidéo yi di daw nii bu fekkoon ni nii man la fa ma nekk bu ma gasoon am pax ba mu xóot sax vidéo yi fekk ma fa dinaa génn xam ne génn jot na xam naa nag looloo ko génne fam ne woon ba tax mu waaxu ba dénoncé waa boppam waa police du mën a lu bu yàlla du ko nangu wax dëgg yàlla daal sant ak ngërëm daal la ñuy def daal ñun d'accord sant ak ngërëm tam mu wax ci lu am solo Macky Sall yi demuñ fa demuñ ca gune ya mel nii bu dalee ci ab gox autorité yi fi nekk tey faale wuñu réew mi sax tey fetel nit ñi loolu moom message boo xam tam képp ki autorité rek war nga cee wastu gune yu bëri yi benn nit tëddoo leen demoo fa gi yaay gune dimbale leen jox leen suukar ak yooyu kàddoom dafa am solo parce que tey wax ci mën naa bañ a bari ndax kenn ku ne xam ne askan wi sax liñ doon jeex for nañ ko ba pare di leen fetel li des mooy ilaha illallah wax ay kàddu yoo xam ne day jural xale njëriñ wax kàddu yoo xam ne ëllëg dana am lu mu indil xale yi ndax vidéo bu njëkk ba li fi xew Macky Sall faale wut gune ya sax biitam bu rëy bi ni Ami Jóob muñ jaale rek te kenn ku ci ne xam ne ne di fetel gune ya sànq rek
ak chef de quartier wax na ma ko xale yi dañuy tey seetaan gune yi ñu tëddoo doxi soxlaam di leen romb wéy parce que tey mënoo bàyyi xale yi ñu def sa xel dal te mënoo dem bàyyi xale yi kon lan la xale yi nekkee loolu dama ciy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy chef de quartier ku leen waxoon ne Macky Sall demu ca gune yële ba tey da ngeen ko gëm jabaram demu fa moom demu fa benn cas boo xam ne maa ngi ko jëloon fii si Touba gune yu bëri yële ñu tëddoo leen Touba moos Macky Sall di leen seetaan na coow lu bari ci dëkk bi di feteel askan wi mu nekkoon cas boo xam ne dégg ngeen li fi amoon muy laa ilaha illallah Muhammad daara moo rasulullah yegg ci xale yi nga xam ne ñoom la doon jàngal keroog mu fi dikkee kenn ku nekk yaa ngi woon sa médical ñu compté fi lu mat 27 personnes yoo xam ne kenn ku ne téye nga sa médical loolu daloon seen kaw waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy police nationale bu nekkee Touba ak gendarmerie parce que gis nañ liggéey bu intense biñ ci liggéey ba tey am na résultat kon ñu ngi ciy gërëm képp kuy takk der te nekkee fii ci tundu Touba rek moo xam ngay gendarmerie wala ngay policier lu mu doon rek ñu ngi lay sant ci taxawaay boobu ndax borom dëkk bi mu koy tànk sant da ko sant ci dëgg da ko sant ci pas-pas sant ko ci jaamu yàlla kon bu lu mel noonu buñ ko déggee fii ngeen jël def ko seen itte ba mu am résultat kon ñu ngi ci sant képp kuy takk der waaye di ko gërëmee itam Dakar Buzz ndax Dakar Buzz li may wax rek bar na lu jaaxal takk der ya fañ war a dóor Macky Sall dindi ko jógee soldat lam solution da ci am kon loolu ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Dakar Buzz naam ñëwoon nañ fi nag ci biir si jëw mu nekkoon ci moment yu metti ci moment yu difficile yoo xam ne ay parents la ñu xam ne yu jaaxle woon ay parents yoo xam ne ñi ngi woon ci guddi gu bët setagul parents yoo xam ne yaakaar naa ne pour ñu tim ñam lekk mu jaal sax problème la parce que loolu moo nekkoon li nekkoon seen bopp yi saa bu ñu xoolee seen i doom am naqar saa bu ñu xoolee seen xale yi amaat lu beesaat ci ñoom ñu wóolu Dakar Buzz ñëw ba solution mën fi am dafay jaadu ñu toppal leen ko ñëwaat fi wax leen ne fi Dakar Buzz ñëwoon ba solution am dinañ ñëwaat muy kàddu cant ak kàddu ngërëm waaye bëgg xam tam yëf yi fan la toll parce que coow li bari na te kenn ku nekk génn ay version comme ñi sama ginnaaw laa toog ku leen waxoon ne Macky Sall dem ca xaywale wala mu yónnee fa da ngeen ko gëm laajal leen yëf yi nan la demee gune yu bëri yooyu sëriñ ba tëddoo gune yu ay fukki gune Macky Sall dem fa yónneewu fa ku leen ko waxoon da ngeen ko gëm waxtaan ak moom ci ay kàddu rek te Macky Sall nag na xamee réew mi amee askan wi jaral ko mu di leen fetel exact nan la demee moom te askan yi bu ñuy nàcc ci ronam ci kër mango mi du leen faale gune yee nàcc sangoo seen deret toog loo tudd soxna Binta Tall soxna Binta wéjur nga ci ngeen ko de waaw yow amoon nga ci doom waaw am naa ci ñaari doom keroog daanaka vidéo bi bu ma juumul yow laa mujjee la waxal fee ca yow laa mujjee la mujjee waxal fee waaw tey bi fi Dakar Buzz ñëwee ak li xew ci diggante bi dafa mel ni kon dikk bi fi Dakar Buzz dikk gis ngeen ci njëriñ waaw gis nañ ci njëriñ moom wax dëgg yàlla ndaxte daanaka bay boo ma ne lépp lu feeñ rek ci yéen a tax mu feeñ bay boo ma ne tey soo demee ba nga xam ni toll na fii yéen a tax ak di sant bu baax rek di sant mboolem koo xam ne nii ànd naa ñun ci liggéey bi ñoo ngi lay di sant bu baax di sant commissaire Jaxate commissaire Combaan ñoo ngi koy sant bu baax di ko taalalaat sunu loxo yi tamit nag ndaxte lottu nan lool ci liggéey bi wante nag dooleel nanoo tamit ci liggéey bi ndaxte ba yàlla defee mu jàppal ñu ko i tamit ñoo ngi koy tàllalaat sunu loxo yi tamit rek mu jàpp ci bu baax lépp loo xam ne nii yoon def na ko ci rek na wéy liggéey bi mu def ko ci ñu sant képp koo xam ne nii jàppale nañu ci liggéey bi ndaxte lott nan lool ci liggéey bi kon nag bu sa doole néewut ki la jàppale kooku amoo payam te waa Dakar Buzz wax dëgg yàlla jàppale nañu lool ci liggéey bi kon nag ñooy sant bu baax di gërëm di ñaan nag autorité yi ñu gëstu bu baax ndaxte booba ak léegi baye boo ñu ne ay sit ñoo fi nekk de di fi ñëw dina dékk seen micro wante amul kenn koo xam ne nii taxaw na fi pour dimbali nu te danoo jara dimbali nag ndaxte danoo yore ay tuut di petel askan wi te ba askan wi nàcc nga toog di naan sa boisson tey lu nekk war ci ordonnance war ci leneen ak leneen war ci ñu yéeg ak a wàcc amuñu doole néew kàttan lool wax dëgg yàlla lott lool ci li ñuy def te wax dëgg yàlla autorité yi di petel askan wi bu ñu waxee nga ne nga leen di defar moo tax nga di leen fetel ba pare bu gunee nàcc nga toog lonkalante tànk di naan boisson di yéeg jigéen ñi danoo mel ni bu rëy ba ni mbott muy jaale na wala dañoo cee booliwu daal kon nag bëgg naa képp koo xam ne nii yaa ngi ci réew mi xaw ñii ni tam bàjjo wala di ku leen waxoon ne ñii ni demuñ Touba da ngeen ko gëm bu baax
te na nga ñëw nag masawu. xay wi internet bi yëpp di ko wax ñii ni demuñ Touba. dafa metti lool. d'accord lii dafa metti nan ngeen yëgee teg loxo gi. parce que bi fi Dakar Buzz jógee rek solution dafa am nan ngeen yëgee teg loxo. teg loxo gi moom. te ñàkk xam naa ne wax dëgg yàlla daanaka vidéo yi xam naa yi daw. ah man mii de vidéo yi di daw nii bu fekkoon nii man la fa ma nekk bu ma gasoon am pax ba mu xóot sax vidéo yi fekk ma fa dinaa génn xam ne génn jot na xam naa nag looloo ko génne fa mu ne woon ba tax mu waaxu ba dénoncé waat boppam waa police wax dëgg yàlla daal sant ak ngërëm daal la ñuy def daal ñun. d'accord sant ak ngërëm. mu wax ci lu am solo muy autorité di seetaan gune ya ñuy nàcc ngay fetel yeneen gune ya naan nga leen di toppatoo. autorité yi fi nekk tey war na noo ñëw masawu leen. ñi nit a waane message la boo xam tam képp ki autorité rek. tas soxor war nga cee wastu àq. ku leen waxoon ne ñi di demuñ ca gune yële Touba da ngeen ko mooy chef de quartier bi nga xam ne moom kàddoom dafa am solo parce que. te jël Ousmane Sonko wër ko du nokki nag. ndax kenn ku ne xam ne. xebal ay soldat ñu wër ko kaste ko. ginnaaw for nañ li mu doon jeex. ñuy seetaan gune yee dee duñ fa dem duñ fa yónni. wax ay kàddu yoo xam ne day jural xale njëriñ wax kàddu yoo xam ne ëllëg. bu doon bugg askan wi tax ñu jël Ousmane Sonko tëj ko. ndax ñii sama ginnaaw ñëpp xam ak a jox tëj nit ñi tëj. ñu tax gune yi di nàcc te seetiwuñ ko. kenn ku gune ne yi gis bokkuñ ci nañ askan vidéo bu njëkk ba li fi xewoon. du mbiri politique ku ci xëy yaa ngi daw ngir lu loo jox sa njaboot. newuma ci politique mënuma ne ci ku ci ne politique. xam ne ne politique fay sànq tax waxtaan ak sànq rek ak chef de quartier wax na ma ko xale yi dañuy nekk ci danger seen wéjur yi nekk ci danger parce que tey mënoo bàyyi xale yi ñu dem sa xelu dal te mënoo dem bàyyi xale yi kon lan la xale yi di nekkee ak loolu dama ciy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy chef de quartier moo ci gën a mën a développé. ndeysaan lii fay tax ba gune yu bëri bu seen yaay doon jaay ca marché ba to duñu mën a tee jaay xam ne maa ngi ko jëloon dañuy fii si jaaxle duñu mën a wëcc Touba gune yi. Sam Guy ga mu nekkoon cas boo xam ne indi woon na coow lu bari ci dëkk bi ñëpp bàyyi woon ko xel mu nekkoon cas boo xam ne dégg ngeen li fi amoon muy dañ ne woon ab sëriñu daara mooy yegg ci xale yi nga xam ne ñoom la doon jàngal keroog mu fi dikkee kenn ku nekk yaa ngi woon sa médical ñu compté fi lu mat 27 personnes yoo xam ne kenn ku ne téye nga sa médical loolu daloon seen kaw waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy police nationale bu nekkee Touba ak gendarmerie parce que gis nañ liggéey bu intense biñ ci liggéey ba tey am na résultat kon ñu ngi ciy gërëm képp kuy takk der te nekkee fii ci tunu Touba rek moo xam ngay gendarmerie wala ngay policier lu mu doon rek ñu ngi lay sant wax leen Macky Sall mu dem ca gune yooyu dimbale ji leen baa ñu suuli ko. da ko sant ci dëgg da ko sant ci pas-pas sant ko ci jaamu yàlla. kii nit a ñàkk njëriñ tab bu ñu ko déggee fii ngeen jël def ko seen itte ba mu am résultat kon ñu ngi ci sant képp kuy takk der waaye di ko gërëmee itam Dakar Buzz ndax Dakar Buzz li may wax rek bar na lu jaaxal nit ñi ci réew mi loo xam ne bu Dakar Buzz jógee soldaalam solution da ciy am kon loolu ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Dakar Buzz naam ñëwoon nañ fi nag ci biñ fi ñëw mu nekkoon ci moment yu metti ci moment yu difficile yoo xam ne ay parents la ñu xam ne yu jaaxle woon ay parents yoo xam ne ñu ngi woon ci guddi gu bët setagul parents yoo xam ne yaakaar naa ne pour ñu tim ñam lekk mu jaal sax problème la parce que loolu moo nekkoon li nekkoon seen bopp yi saa bu ñu xoolee seen i doom am naqar saa bu ñu xoolee seen xale yi amaat lu beesaat ci ñoom ñu wóolu gune yi ki yàggale te doo lu mat juróomi at moo gune yi tuutee nii ka ca gën a ndaw xam juróom-ñaari at ka ca mag xam fukki at ak juróom Macky Sall demu fa yónnewu am te nit ñëwaat muy kàddu cant te mu ne fa bëgg réew mi fa mu ngi liggéey réew mi nii bay feteel nit ñi ngir liggéeyam réew mi parce que coow li bari na te kenn ku nekk génn ay version du ngeen wax Macky Sall dëgg yéen ñi ko jege ngir yàlla bala ngeen a dee ñoom laa toogalaat laajal leen yëf yi nan la demee ak nan la def ba teg loxo ci nga xam ne moom moo waral jëf ci dama ci tàmbale nga xam ne moom mooy soxna si nekk sans wet waxtaan ak moom ci ay lii fa tàng xol su ko wéyee dëgg des yee laaj ko li nga xam ne mooy mbir mi exact nan la demee moom laay njëkk ubbeel xam naa ne soxna si te lekk di mer sa baaxul sa yaram yi fa koy xam loo tudd Soxna Binta Tall. soxna Binta wéjur nga ci xale yi waaw. jàkkaarloo caméra bi yow amoon nga ci doom waaw am naa ci ñaari doom. keroog daanaka vidéo bi bu ma juumul yow laa mujjee la waxal fee ca ma laa mujjee yow laa mujjee waxal fee waaw. tey xool leen fi bi Dakar Buzz ñëwee ak li xew ci diggante bi dafa mel ni kon dikk bi fi Dakar Buzz dikk gis ngeen ci njëriñ tàppatale sama vidéo bi nit ñaa ngi koy report ndaxte daanaka bay boo ma ne. mbooleem ku report sama vidéo bi loo dugg lu baax yal na ko yàlla report vidéo bu am faayda di la ci report néew ma di saagal leen toll na fi néew ma di def lu bon tax ak di sant bu baax rek di sant mboolem koo xam ne nii ànd naa ñun ci liggéey bi ñoo ngi lay di sant bu baax di sant commissaire Jaxate commissaire Combaan ñoo ngi koy sant bu baax di ko taalalaat sunu loxo yi tamit nag ndaxte lottu nan lool ci liggéey bi
doo dëgg bu dee ñemewoo ko wax boo gisee keneen ku koy wax ngay sant yàlla. ndaxte ba yàlla waaye ànd ak ñi du tere nga wax ko dëgg. tamit ñoo ngi koy ndax Macky Sall su bëggoon askan yi bay forcé mbuggeelam gi bay fetel askan yi fi ne ndax dana amee gune yi nii ñi di nàcc te demu ko ay fukki gune benn ustaat te doolee mu def ko ci ñu sant xibaar yi yëpp di ko wax internet bi yëpp di ko wax Macky Sall demu fa yónneewu ko ndaxte lott na lool ci ndax loolu jaadu na kon nag wax leen ko dëgg yéen ñi ko jege ngir yàlla lii lum do kooku amoo payam lii ñaaw na te métti wax dëgg yàlla jàppale nañu lool gune bi lañ jegi ordonnance sax duñ ko xam sant bu baax dafa war na jël gune mbooleem ordonnance bu ñu war a fay yëpp mu fay ko dimbale leen jox leen xaalis yi julli sax dimbale gune yi rek dimbale waajur ya baye boo ñu ne ay zit ñoo fi nekk li tax nit ñi du ñuy bóotal président yi Afrique yi wetuñ du ñuy def lu ñu war a def ba pare di fete la ka tëjee na taxaw na fi pour ah dimbali du ne nit ñi fañ leen bañ ngeen a wetul danoo jara dimbali nag ndaxte danoo yore ay tuut tànk ñu def leen lii tey lu nekk war ci ordonnance war ci leneen ak leneen war ci ñu yéeg a ka wàcc amuñu doole néew kàttan lool wax dëgg yàlla lott lool ci li ñuy def wax dëgg yàlla autorité yi amul kenn koo xam ne nii tegagul na fi sa tànk ninu massa te loolu dafa metti danoo mel ni danoo bokk ci réew mi wala danoo cee booliwu daal kon nag bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi da ngay liggéey bàyyi foofu bay fetelaat di autorité baña nag ñu digg xaw ndaw liggéey naa fekk te na nga ñëw nag masawunu ndaxte lii liggéey bay fetelaat de janoo gune yi ay fukki gune yuñ tëddoo ñuy nàcc sama lii dafa metti nan ngeen yëgee teg loxo gi parce que bi fi Dakar ba jógee rek nga sànni leen faale woo leen sax teg loxo gi moom xam naa ne wax dëgg yàlla daanaka vidéo yi xam naa yi daw ah man mii day vidéo yi di daw nii bu fekkoon ni nii man la fa ma nekk bu ma gasoon am pax ba mu xóot sax vidéo yi fekk ma fa dinaa génn xam ne génn jot na waaw ustaas ba lay wax foog naa moo génnal boppam ba tax mu waaxu ba dénoncé waat boppam waa police wax dëgg yàlla daal sant ngërëm daal la ñuy def daal ñun ronko ñu waajur yële ak d'accord sant ngërëm tam wax ci lu am solo muy autorité yi parce que lu mel nii bu delee ci ab gox autorité yi fi nekk tey war na noo ñëw man sax jooy naa si ñu bëri jooy message la boo xam tam képp ki autorité rek war nga cee wastu àq bi ci des mooy damay waxtaan ak kilifa gi mooy chef de quartier bi nga xam ne moom léegi ñoom bañ bëgg bu ne moo tax faale wuñ lii wala lan parce que tey wax ci mën naa bañ a bari ndax kenn ku ne xam ne liñ doon jeex yëgaluñ ko seen yorom sax baña ginnaaw for noonu liñ doon jeex di des mooy diree kuy fetel ay xaadina kàddu yoo xam ne day jural xale njëriñ wax kàddu yoo xam ñu ne nit de kenn mësul leen a gis ba xaadina sa soog tey dana am lu mu indil xale yi ndax ñii sama ginnaaw ñëpp xam ne ay yaay lañu ay néew doole lan kenn ku ne gis ne li kër vidéo bu njëkk ba li fi xewoon ku ci xëy yaa ngi daw ngir lu loo jox sa njaboot te kenn ku ci ne xam ne ne sànq mel waxtaan ak sànq rek ak chef de quartier wax na ma ko duñ mën a teel wuti xaalis fa ñuy ragal fa ne gudee bu leen baxee nekk ci danger ñu gën a parce que tey mënoo bàyyi xale yi ñu dem sa xelu dal te mënoo dem bàyyi xale yi kon lan la xale yi di nekkee ak loolu dama ciy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy chef de quartier moo ci gën a mën a développé ñëwoon naa fi ci Touba benn cas boo xam ne maa ngi ko jëloon fii ci Touba Kër Gol Sam Guy ga mu nekkoon cas boo xam ne indi woon na coow lu bari ci dëkk bi ñëpp bàyyi woon ko xel Macky Sall ak nitam ñu demuñ ca kaabali amoon muy ku leen wax ne Macky Sall ak nitam ñii demuñ waa gouvernement bi demuñ di dimbali yaay gune yii jëndal leen seen ordonnance bi jox leen ndàmpaay dimbale leen te won leen ne seen naqar bi yëg nañ ko te ñaawlu nañ ko te ñu ngi liggéey pour jàpp góor gi loolu daloon seen kaw waaye di gërëm ñi nga xam ku leen waxoon ne Macky Sall gouvernement xam bi demul Touba ca gune yi la ñu tëddoo ñaata fukki gune da ngeen ko gëm intense biñ ci liggéey ba tey am na résultat xam nga tax demu fa yàllaa ko weer nag moo tax demu fa yàllaa koy won ne ko sa liggéeyam naa fekk bi ngay forcé nit ñi ne ngaa loof nit ñi ba pare di leen fete la di same time ngaa naa fekk moo tax nga di ko def moo tax yàlla mayu ko xel moom yónnee nit mënoon naa yónnee nit very easy waaye wéru yàlla du ko nangu pour yàlla fa ko def ni pour askan wi xam ne fay fen te duy liggéey te looful askan wi moo tax demul ci pas-pas sant ko ci jaamu yàlla ay fukki gune benn ostaa bu leen doon jàngoo tëddee leen gune yee ka ci gën a ndaw fi ne ni xam juróom-ñaari at ka ci gën a mag xam fukki at ak juróom ba mu ko tàmbalee def booba juróomi at ci gannaaw la mooy ne gune ñaata at lañ xamoon booba yow demoo fa yónnee fa suukar sax joxoo leen ko saabu sax joxoo leen ko kon ñu ngi ci sant képp kuy takk der tanga ne ngaa loof nit ñi ba di leen fetel ne ngay liggéey bàyyi foofu ba di leen reen may wax rek baña lu jaaxal nit ñi ci réew mi loo xam ne bu Dakar ba jógee soldaalam solution da ci am kon loolu ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Dakar Buzz naam ñëwoon nañ fi nag ci biñ fi ñëw mu nekkoon ci moment yu metti ci moment yu difficile yoo xam ne
ay parents la ñu xool yu jaaxle woon ay parents yoo xam ne ñu ngi woon ci guddi gu bët setagul parents yoo xam ne yaakaar naa ne pour ñu tiim ñam lekkum jaal sax problème la parce que loolu moo nekkoon li nekkoon seen bopp yi saa bu ñu xoolee seen i doom am naqar saa bu ñu xoolee seen xale yi amaat lu beesaat ci ñoom ñu wóolu Dakar ba ñëw ba solution mën fi am. lii ba pare ordonnance boo jëndalee gune nga doo ko xam nag oustaz ba yàq gune nga ba pare ordonnance boo ko jëndee doo ko xam nguur ga toog di feteel nit ñi muy kàddu cant ak kàddu ngërëm di lekk ganaar ak naan bu nga ka fetelaate parce que coow li bari na nit ñi ne ko dekkee génn ay version duñu wax te keneen ku wax ko moo bon laa toogaloon doon waxtaan ak ñoom ci cas bi ñoom laa toogalaat laajal leen yëf yi nan la demee ak nan lañ def ba teg loxo ci nga xam ne moom moo waral jëf ci dama ci tàmbalee nga xam ne moom mooy soxna si nekk sans wet waxtaan ak moom ci ay kàddu rek nuyu ko ci ñu ngi leen di miir rek xamal lu ngeen di def exact nan la demee moom laay njëkk ubbeel xam naa ne soxna si nuyu naa mooy tudd Soxna Binta Tall. Soxna Binta wéju fante par mal ma sorxo ba ñu yees ma boole bakkan bi ni maa ngi koy yëg yow maanaam mu sël mi tamay wax waaw maa ci ñaari doom. na wàcc gaaw daanaka vidéo bi bu ma juumul yow laa mujjee la waxal fee ca wàccal mbaa ngi suuli la dama mën a def dara de tey bi fi Dakar Buzz ñëwee ak li xew ci diggante bi dafa mel ni kon dikk bi fi Dakar Buzz dikk gis ngeen ci njëriñ waaw gis nañ ci njëriñ moom. xool leen Macky Sall rek daanaka bay boo ma ne. démb sax bu ne baale wut leen ci yéen a tax may reewaay may jooy bay boo ma ne tey soo demee. gaaw dem sa gune mbaa ñu suuli la Macky Sall fa jar man lonk la bu seppeek demoo ca gune li ngay ñàkk njëriñ tam ko na sa biir bu réew yi mbott mu sibbu mboolem koo xam ne nii ànd naa ñun ci liggéey bi ñoo ngi lay di sant bu baax. demoo jëndali gune seen ordonnance yëpp jox leen jëli suukar ak saabu mbaa nga dee combaan ñoo ngi koy sant bu baax di ko taalalaat sunu loxo yi tamit nag ndaxte jox leen luñ jëndee bu bi julli dimbale leen wante nag dooleel na noo tamit ci liggéey bi ndaxte ba yàlla defee mu jàppal ñu ko tamit ñoo ngi koy tàllalaat sunu loxo yi tamit rek démb boo njaay ngay feteel nit ñi na ngay liggéey bàyyi xool lépp loo xam ne tey njaay gune yaa ngi nii na demoo fa na wéy liggéey bi bañ tëddoo gune yeeg tey ni mu yàggee di fi balaa weeru koor ba tey demoo képp koo xam ne nii jàppale nañu ci liggéey bi yaa waane Macky Sall ci liggéey bi kon nag bu sa doole néewut ki la jàppale ni wàcc amoo payam peppam la baa ngay te waa Dakar Buzz wax dëgg yàlla jàppale nañu lool ci liggéey bi kon nag ñooy sant bu baax di gërëm di ñaan nag autorité yi ñu gëstuñu bu baax ndaxte booba ak léegi baye boo ñu ne ay zit ñoo fi nekk de di fi ñëw dina dikk seen xanaa cuy kong lay lekk ma toog di ko amul kenn koo xam ne nii taxaw na fi pour dimbali nu leen lii rek danoo jara dimbali nag ndaxte danoo yore ay tuut tànk na ñëpp jóg wax ci lii Macky Sall dem te gune dimbale leen yónnee ba bu demut it wala jabaram dem ordonnance war ci lii ñaaw leneen ak leneen war ci te ñoom ñu ne ñuy liggéey bay feteel nit ñi amuñu doole néew kàttan lool wax dëgg yàlla lott lool ci li ñuy def te wax dëgg yàlla autorité yi amul kenn koo xam ne nii tegagul na fi sa tànk ni nu massa te loolu dafa metti yéen ñi wax ne Macky Sall mel ni dañoo bokk ci réew mi wala dañu ci boole daal kon nag bëgg naa képp koo xam ne nii yaa ngi ci Macky Sall dafay liggéey ana liggéey ba gune yi nag ci ñaata fukki gune faa nag ñu diglu bu baax te na nga ñëw maman ci internet bi di wax sax lii moom ma xamee nguur ga gis ko ne pat dafa metti lool demu fa waxul faale dafa metti nan ngeen yëgee teg loxo gi parce que bi fi Dakar Buzz jógee rek solution dafa am nan ngeen yëgee teg loxo war ngeen a xaru ji teg loxo gi moom yéen ñaa ne Macky Sall dafay liggéey wax dëgg yàlla daanaka vidéo yi xam naa yi daw man mii day vidéo yi di daw nii bu fekkoon nii man la fa ma nekk bu ma gasoon am pax ba mu xóot sax vidéo yi fekk ma fa dinaa génn xam ne génn jot na xam naa nag looloo ko génne fam ne woon ba tax mu waaxu ba dénoncé waat boppam waa police wax dëgg yàlla daal sant ak ngërëm daal la ñuy def daal ñoom ne ma paree ba suba ak jàmm d'accord sant ak ngërëm tam mu wax ci lu am solo muy autorité yi parce que lu mel nii bu delee ci ab gox autorité yi fi nekk tey war na noo ñëw masawu leen loolu moom message la boo xam tam képp ki autorité rek war nga cee wastu àq li ci des mooy damay waxtaan ak kilifa gi mooy chef de quartier autorité faale wuñ gune sax faale wuñ askan wi sax parce que gune mooy askan wax ci mën naa bañ a bari ndax surtout gune yi tëddoo ay fukki gune kenn ñi tëddoo leen ka leen doon jàngal alxuraan ginnaaw fornoon li ci réewam jullit ñëpp war a jóg ñaawlu ko wax ay kàddu yoo xam ne surtout borom réew maa nitam ñi wax kàddu yoo xam ne ëllëg waaye Touba ga gune dëkk sax ñu ne seen yoon néew sax bañ ko laajee seen Modou Kara am sama yoon néew ay yaay lan ay néew doole lan moo tax Macky Sall yoonam néew si ñoom ñëpp seen yoon néew si ku ci xëy yaa ngi daw ngir lu loo jox sa njaboot
police yi jàpp te góor kenn gi ku la ci ne xam ne jërëjëf waaye góor gi foog naa moo dem ca waxtaan ak police sànq ba rek ak chef góor de gi foog quartier naa moo wax waaxu dem xale yi police dañuy nekk ci danger xàq ko dal mu nekk waaxu ci dem danger police parce que tey mënoo kenn jàpp bàyyi ko xale moo yi ñu waaxu dem sa dem xel dal te mënoo dem bàyyi xale yi nu ko noonu duñ ko jàpp lan la duñ ko xale yi di lijjanti nekkee ak loolu dama ciy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy chef de quartier moo ci gën a mën a développé par ñëwoon naa fi si Touba benn cas boo xam ne maa ngi ko jëloon fii si Touba Kër Gol Sam Guy ga mu nekkoon cas boo xam ne indi woon na coow lu bari ci dëkk bi ñëpp bàyyi woon ko xel mu nekkoon cas boo xam ne dégg ngeen li fi amoon muy dañ ne woon ab sëriñu daara mooy yegg ci xale yi nga xam ne ñoom la doon jàngal keroog mu fi dikkee kenn ku nekk yaa ngi woon sa médical ñu compté fi lu mat 27 personnes yoo xam ne kenn ku ne téye nga sa médical loolu daloon seen kaw waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy police nationale bu nekkee Touba ak gendarmerie parce que gis nañ liggéey bu intense biñ ci liggéey ba tey am na résultat kon ñu ngi ciy gërëm képp kuy takk der te nekkee fii ci tundu Touba rek moo xam ngay gendarmerie wala ngay policier lu mu doon rek ñu ngi lay sant ci taxawaay boobu ndax borom dëkk bi mu koy tànk sant da ko sant ci dëgg da ko sant ci pas-pas sant ko ci jaamu yàlla kon bu lu mel noonu buñ ko déggee fii ngeen jël def ko seen itte ba mu am résultat kon ñu ngi ci sant képp kuy takk der waaye di ko gërëmee itam Dakar Buzz ndax Dakar Buzz li may wax rek bar na lu jaaxal nit ñi ci réew mi loo xam ne bu Dakar Buzz jógee soldaalam solution da ciy am kon loolu ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Dakar Buzz naam ñëwoon nañ fi nag ci biñ fi ñëw mu nekkoon ci moment yu metti ci moment yu difficile yoo xam ne ay parents la ñu xool yu jaaxle woon ay parents yoo xam ne ñu ngi woon ci guddi gu bët setagul parents yoo xam ne yaakaar naa ne pour ñu tim ñam lekk mu jaal sax problème la parce que loolu moo nekkoon li nekkoon seen bopp yi saa bu ñu xoolee seen i doom am naqar saa bu ñu xoolee seen xale yi amaat lu beesaat ci ñoom ñu wóolu Dakar Buzz ñëw ba solution mën fi am dafay jaar Macky Sall sànni leen du leen faay fi di feteel nit ñi ci ngelaw Dakar Buzz ñëwoon ba solution am dinañ ñëwaat muy kàddu cant ak kàddu ngërëm waaye bëgg xam tam yëf yi fan la toll parce que coow li bari na te kenn ku nekkee génn ay version comme ñi sama ginnaaw wax leen Macky Sall mu dem ca gune yële dimbale leen fayal leen jëndal leen seen ordonnance yëpp nan la demee ak nan la def jox leen xaalis mu bi julli dama ci tàmbale nga jox leen njëgi suukar ak saabu waxtaan ak moom ci ay kàddu rek nuyu ko ci li ñaaw na tamit laaj ko li nga xam ne mooy mbir mi yéen ñi jege Macky Sall bi ngeen ko wax dëgg ngir yàlla moom laay njëkk ubbi xoolal gune yële rek Macky Sall dem fa lii na ci xibaar yi boobu ba tey bu ne yëgu ko fay fekk soxna Binta Tall. soxna Binta wéjur nga ci xale yi waaw. jàppale caméra bi yow amoon nga ci doom waaw am naa si ñaari doom. keroog daanaka vidéo bi bu ma juumul yow laa mujjee la waxal fee ca ma laa mujjee laa mujjee waxal fee waaw. tey bi fi Dakar Buzz ñëwee ak li xew ci diggante bi dafa mel ni kon dikk bi fi Dakar Buzz dikk ñu ngi report vidéo waaye faale wu ma loolu waaw gis nañ ci njëriñ moom wax bu dëgg daggee yàlla moo koy ndaxte yëg daanaka bay boo ma danaa ne ko wax sama dëgg de lépp dinaa lu wax sama feeñ dëgg rek li jaaduwul ci ci gune yéen a tax mu ak feeñ askan wi bay boo ma ne tey ndax su président yi war nañoo continuer demee ba nga ñu xam pare ne dañu toll na fetal fii yéen a président tax yi Afrique ak di sant bu baax rek di sant mboolem koo xam ne nii ànd naa ñun ci liggéey bi ñu ngi suñu waxee ñu lay ne ko sant ñuy bu liggéey baax ñuy liggéey la di sant gune yi ñu ko deg ñoom moo commissaire fi demoo fa faale wu commissaire Combaan te gune yi war a ñoo jënd koy sant ordonnance bu xamuñ baax. njëgi ordonnance di ko taalalaat sunu loxo yi tamit nag ndaxte lottu nan lool ci liggéey bi wante nag dooleel nanoo tamit ci liggéey bi ndaxte ba yàlla defee mu jàppal ñu ko i tamit ñoo ngi koy tàllalaat sunu loxo yi tamit rek mu jàpp ci bu baax lépp loo xam ne nii yoon def na ko ci rek na wéy liggéey bi mu def ko ci ñu sant képp koo xam ne nii jàppale nañu ci liggéey bi ndaxte lottu nan lool ci liggéey bi kon nag bu sa doole néewut ki la jàppale kooku amoo payam te waa Dakar Buzz wax dëgg yàlla jàppale nañu lool ci liggéey bi kon nag ñooy sant bu baax di gërëm di ñaan yéen a xam jot naa am autorité ko bëgg lekk ak nangam yi ñu gëstu bu baax déglu leen li ma ndaxte audio booba bi ak rek léegi vidéo bi rek baye boo ñu ne ay zit ñoo fi nekk de di fi ñëw dina dékk seen micro wante amul kenn koo xam ne nii taxaw na fi pour dimbali nu te danoo jara dimbali nag ndaxte danoo yore ay tuut tànk ñu def leen lii tey lu nekk war ci ordonnance war ci leneen ak leneen nguur gee war ci fetel nit ñi dafay liggéey baa ko yéeg di ko war fetelaate ci amuñu liggéey ak doole fetel néew kàttan lool te fi mu ne nii liggéey bi wax gune dëgg yi yàlla. naaj ci nga war faa dem lu doo ko def waaye lool danga ci li ñuy liggéey def. fetel danga ko def te wax dëgg yàlla autorité yi amul kenn koo xam ne nii Bañ a. tegagul na fi sa tànk liggéey ak fetel massa te loolu dafa metti danoo mel ni danoo bokku ci réew mi wala danoo cee booliwu daal ay gone nam dégg kon ngeen nag ko de bëgg naa képp koo xam ne Ah, nii leen yaa ngi lii ci rek. réew mi dégg leen lii rek di autorité
nag ñu diglu bu baax te na nga ñëw nag masawunu ndaxte lii dafa metti lool. lii gàcce la te rus lii dafa metti nan ngeen yëgee teg loxo gi parce que bi fi Dakar ba jógee rek solution dafa am nan ngeen yëgee teg loxo gi. teg loxo gi moom. xam naa yéen ne ñi support Macky Sall war ngeen a gàcce du ngeen dem wax ko mu dem ci gune yi ngir yàlla balaa julli. ah man mii de vidéo yi di daw nii bu fekkoon ni nii. gannaaw ngeen dafay liggéey te baax. bu ma gasoon am pax ba mu xóot sax vidéo yi fekk ma fa. dinaa ndax ba mu waree feteel de yàggalu ko. xam naa nag loolu warutoon a feteel di ñoom ba gune yi génne. ba tax mu waax ba delloo si waat boppam. waa police te ne nii gune yi di gaañu di nàcc ñu tëdd ak ñoom. yàlla daal lu mat juróomi at la ñuy def daal ñun. kii xamee gune ya lémbalante tëdd ak sant ñoom ngërëm tam mu wax ci lu am solo mu sànni gune yooyu ba pare di feteel yeneen gune ya dara jot loolu mooy liggéey fi ne lii mooy réel liggéey tey baleen naa fekk su nit ñi wax ngeen naan fa ñuy politique man néew ma ci politique bu doon Sonko wala keneen ak keneen def lii ma wax ko wastu ak bi ci des mooy damay ngeen a naa fekk bu doon ngeen a jur gune yi toog nga gis saa bu xamu leen ko gune yi ñu tëdd ak ñoom teppi leen ba seen nangam taal yi yàqu tax moo jóge ordonnance wax ci mën naa bañ a bari ni ko noonu doone foofu di law yi wax naa Ami Faye politique Ami Faye nangam na ba Macky Sall la ginnaaw for noonu li ñu doon jeex ku faale Macky Sall bitam bi ni mbott mu suul Macky Sall taxul may wax askan wi nga xam ne ñooy dee moo tax may ëllëg dana am lu mu indil xale yi ndax ñii sama ginnaaw ñëpp xam ne ay yaay lañu ay néew doole lan kenn ku ne gis ne li kër vidéo bu njëkk ba li fi xewoon ku ci xëy yaa ngi daw ngir lu loo jox sa njaboot te kenn ku ci ne xam ne ne sànq ma ngi waxtaan ak sànq rek ak chef de quartier wax na ma ko xale yi dañuy nekk ci danger seen waajur yi nekk ci danger parce que tey mënoo bàyyi xale yi ñu dem sa xel dal te mënoo dem bàyyi xale yi kon lan la xale yi di nekkee ak loolu dama ciy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy chef de quartier moo ci gën a mën a développé. ñëwoon naa fi si Touba benn cas boo xam ne maa ngi ko jëlee woon fii si Touba Kër Gol Sam Guy ga mu nekkoon cas boo xam ne indi woon na coow lu bari ci dëkk bi ñëpp bàyyi woon ko xel mu nekkoon cas boo xam ne dégg ngeen li fi amoon muy dañ ne woon ab sëriñu daara mooy yegg ci xale yi nga xam ne ñoom la doon jàngal keroog bu ma fi dikkee kenn ku nekk yaa ngi woon sa médical. ñu compté fi lu mat 27 personnes yoo xam ne kenn ku ne téye nga sa médical loolu daloon seen kaw waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy police nationale bu nekkee Touba ak gendarmerie parce que gis nañ liggéey bu intense biñ ci liggéey ba tey am na résultat kon ñu ngi ciy gërëm képp kuy takk der te nekkee fii ci tund Touba rek moo xam ngay gendarmerie wala ngay policier lu mu doon rek ñu ngi lay sant ci taxawaay boobu ndax borom dëkk bi mu koy da ko sant ci dëkk da ko sant ci pas-pas sant ko ci jaamu yàlla kon bu lu mel noonu buñ ko déggee fii ngeen jël def ko seen itte ba mu am résultat kon ñu ngi ci sant képp kuy takk der waaye di ko gërëmee itam Dakar Buzz ndax Dakar Buzz li may wax rek bari na lu jaaxal nit ñi ci réew mi loo xam ne bu Dakar Buzz jógee soldaalam solution da ciy am kon loolu ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Dakar Buzz naam ñëwoon nañ fi nag ci biñ fi ñëw mu nekkoon ci moment yu metti ci moment yu difficile yoo xam ne ay parents la ñu xool yu jaaxle woon ay parents yoo xam ne ñu ngi woon ci guddi gu bët setagul parents yoo xam ne yaakaar naa ne pour ñu tiim ñam caméra bi la palaat bi réewul noonu de parce que loolu moo nekkoon li nekkoon seen bopp yi saa bu ñu xoolee seen i doom am naqar saa bu ñu xoolee seen xale yi amaat lu beesaat ci ñoom ñu wóolu Dakar ba ñëw ba solution mën fi am dafay jaadu ñu toppal leen ko ñëwaat fi gisoo palaat wax bi leen ne fi palaat Dakar caméra ba bi ñëwoon rek ba solution am dinañ ñëwaat muy kàddu cant ak kàddu ngërëm waaye bu nga xam te ma ne lekkaat ba fan suba la toll parce que coow li bari na te kenn ku nekk génn ay version comme ñi sama ñetti ginnaaw laa waxtu toogaloon genn wàll moo doon jot waxtaan ak ñoom ci cas bi ñoom laa toogalaat laajal leen yëf yi nan la demee ak nan la def ba teg loxo ci nga xam ne moom moo waral jëf ci dama ciy tàmbalee nga xam ne moom mooy soxna si nekk sans wet waxtaan ak moom ci ay kàddu rek nuyu ko ci laaj ko li nga xam ne mooy mbir mi exact nan la demee moom laay njëkk ubbeel xam naa ne soxna si nuyu naa la tudd soxna Binta Tall. dégg ngeen soxna Binta wéy Macky Sall dem ci xale yi waaw. ndax lii jaadu na yow amoon nga ci doom waaw am naa si ñaari doom. wax leen ko dëgg mu dem dimbale ji gune yële moo gën muy fetal gune yële ba pare seetaan gune yële yow laaj bu joon waxal fee waaw. tey bi fi Dakar Buzz ñëwee waane di fetal gune ba ak pare li xew ci gis diggante gune bi yi nàcc mu di leen dafa mel fetal ni kon dikk bi fi Dakar Buzz dikk gis ngeen ci njëriñ waaw gis nañ ci njëriñ moom wax dëgg yàlla ndaxte daanaka bay boo ma ne. man na maa ngi ñëw dem lépp su lu ne bu feeñ ko rek waxaatee ba pare ni ma dem ci yéen a tax mu feeñ. dégg ngeen ko de bay boo ma ne tey soo demee ba nga xam ne toll na fii. yéen a tax. ak di sant bu baax rek di sant. ma moytu la mboolem koo xam ne nii ànd naa ñun ci doo liggéey mënal bi dara te keneen doo mënal dara ñu ngi loolu lay yàlla sant neen bu na baax. defuma lu may di sant moytu commissaire Diakhaté commissaire Thiombane ñoo ngi koy sant bu baax di ko taalalaat sunu loxo yi tamit nag ndaxte lottu nan lool ci liggéey bi wante nag dooleel na noo tamit ci liggéey bi
ndaxte ba yàlla defee mu jàppal ñu ko i tamit ñoo ngi koy tàllalaat sunu loxo yi tamit rek mu jàpp ci bu baax lépp loo xam ne nii yoon def na ko ci rek na wéy liggéey bi mu def ko ci ñu sant képp koo xam ne nii jàppale nañu ci liggéey bi ndaxte lott nañ lool ci liggéey bi kon nag bu sa doole néewut ki la jàppale kooku amoo payam te waa Dakar Buzz wax dëgg yàlla jàppale nañu lool ci liggéey bi kon nag ñooy sant bu baax di gërëm seetaan leen pour ñu naan kii dox laa autorité yi cala bu leen ñu gëstu bu baax seetaan leen ndaxte booba ak léegi baye boo ñu ne ay sit ñoo fi nekk de di fi ñëw dina dékk seen micro seen maam yi ma gën a dox ci ñoom laa jàngee kenn koo xam ne nii seen waa kër taxaw ma na gën a fi dox ñoo ma pour dimbali nu te danoo jara dimbali nag ndaxte danoo yore ay tuut tànk dégg ngeen ko Macky Sall dem ñu def leen lii tey lu nekk war ci lii jaadu na moom ordonnance war ci leneen leneen ne ak Macky leneen Sall war ngi ci liggéey ñu yéeg a ka wàcc lii mooy liggéey amuñu doole di fetel néew gune yi kàttan lool ba pare gune yi di wax nàcc di réel nàcc lott nga di lool leen ci li ñuy seetaan def. di fetel wax gune dëgg yi la ca lu yàlla ñàkk fayda amul loolu kenn mooy koo liggéey xam ne nii tegagul na fi sa tànk baax na ci lam fa demul nag ngeen xam ne duy liggéey massa. du ngeen defee te loolu liggéey dafa lii mooy metti. liggéey danoo mel ni danoo bokk ci moo tax ma réew mi pileel leen ko nag wala dañ maa ngi fee ñëw dem dañu ciy déglu góoli leen ko de daal su ma paree diwat ko kon nag fii ngeen bëgg gis ko naa suma TikTok dégg képp ngeen koo xam ne nii yaa ngi ci réew mi te di autorité nag ñu diglu bu baax te na nga ñëw nag masawunu ndaxte lii dafa metti toog bay xool nit ñi metti pour ñu ñëw loolu. mastawu leen lii ci loo xam ne depuis balaa ñuy xoor la xam ba tey parce que bi fi Dakar Buzz jógee rek solution dafa am lan ngeen yëgee teg loxo lii ñaaw na tëru teg loxo gi moom xam Lii naa nit a ne ñàkk njëriñ te wax bon. dëgg yàlla daanaka vidéo yi xam naa yi daw ah man mii day vidéo yi di daw nii bu fekkoon ne nii man la fa ma nekk toog bay xool nit bu ñi ma pour ñu ñëw gasoon ñaaw am la pax ba mu xóot sax vidéo yi fekk ma fa dinaa génn xam ne génn jot na xam naa nag looloo ko génne fam ne woon ba tax mu waaxu ba dénoncé waat boppam waa police wax dëgg yàlla daal sant ak ngërëm daal la ñuy def daal ñun d'accord toog sant bay ak xool nit ñi gërëm pour tam ñu ñëw wax ci ñaaw lu la am solo muy autorité yi waa état parce que lu moom mel nii bu dalee ci ab Jamra yi nag état yi ñëpp ku leen war a nekk xool ci lii kum de tey ak Macky war Sall nañoo foofu mag ñëw jabaram ak masawu ñoom leen. ñëpp ku leen war a moom xool ci lii message la boo xam tam képp ku surtout autorité jabaram rek muy jigéen war nga waroon na cee dem ba bu fa gis bu ne maslaw. yóbbul leen ay bi ndimbal ci ñu des film mooy ko damay bu ne waxtaan ak kilifa gi mooy baleenu naa fekk ngir yàlla yéen wéru leen loofu leen kenn parce que tey wax ci mën naa bañ a bari yéen loofu leen kenn ngeen a naaf fekk liñ doon jeex tey topp nit ngir intérêt ginnaaw for noonu liñ doon loof jeex nit nga koy wax li des dëgg su mooy ci dëgg gu baax si moom wax ba ay baax ci kàddu yoo yeneen xam nit ne ñi day dimbal jural xale njëriñ wala boo kàddu gisee yoo ku koy xam wax ne boo ëllëg nga support ko waaye loofam naaf xale yi. fekk doo wax dëgg ñi te sama keneen du ginnaaw ko ñëpp xam ne ay yaay lañu bu nit ñi dee ay na nit néew ñi doole nopp lañu kenn ku nekk lii gis mooy nañu réew keroog muy vidéo bu liggéey njëkk ba li fi xewoon réew muy fetel ay gune tey ne fay liggéey ba tax muy fetel ay gune bët set gune ya di nàcc fekk gune yaa ngay nàcc balaa ngaa fetel gune yële sax nga romb leen wax na ma ko xale yi dañuy nekk ci danger seen wéjur yi fetel gune yële dara parce que jotu tey mënoo bàyyi ba xale pare yi yeneen nekk gune ci yee xel nàcc nga continuer di leen seetaan gune yee nàcc kon lan la xale di nekkee ba seen yaay yee jooja télé ba di ko wax ne ñëw leen dimbali loolu mooy nguur guy liggéey te nga gis ko gune yi seen nàcc mi nëbbuwul ñëpp yëg nañ ko xibaar yëpp a ngi koy wax te ko tokk bay fu ne di ko wax fan si Macky Sall yi di gis vidéo yi boo xam ne indi woon na coow lu bari ci dëkk bi ñëpp bàyyi woon ko xel mu nekkoon cas boo xam ne dégg ngeen li fi amoon muy dañ ne woon ab Macky Sall fay mel ni ku ne ci xale yi nga xam ne ku ne xàllaaxira rek fay mel ni newut ci réew mi waa président yi Afrique fa ñu mel ni fañ ne xàllaaxira dee bañ tàppale du ñu xam lu xew ci kaw kenn ku ne téye nga sa médical loolu daloon seen kaw ba pare bu waxee ñu fetel moom danañ koy gaaw te man ko de duñ ciy tardé bu nekkee Touba waaye pour liggéey fa ñuy mel ni parce que ku gis dee nañ bañ liggéey bu tàppale te intense yëgoo ci li kaw ci kaw ba tey am na résultat xool leen lii rek kon ñu ngi ciy gërëm lii Macky Sall nguur gi mën nañu wax ne yëguñ ko Touba rek moo xam ngay gendarme lii Sénégal tout ku ko yëgut ñu ngi lay xamul sant ci taxawaay boobu depuis balaa ñuy xew xoor ba tey lii da xew ko sant ci dëgg man nag maa da ko ngay dem sant ci pas-pas sant ko ci xendu leen ci jàmm continuer leen seen naafeq gi bu leen ko wax ne ko mu dem ca gune ya bu leen dimbale gune yi le continuer leen di forcer liggéey ne yéen a ngi liggéey di forcer di defanteeka saagandeeka naafeq xàqi gune yi dana leen dal xàqi keneen ak keneen kuy torox ci askan wi dal leen ngeen jàkkaarloog réel liggéey bi defu leen ko yéen Afrique seen président yi tout ak nguur gi tout Gambie ak Sénégal ak àllaaxira seen ak seen followers yi tout followers yi duñ leen wax dëgg keneen ku mel ni Ami Joo di wax ngeen ne kooku it baaxul di ko xeex ak a saaga ak a def yee wéru leen yàlla na leen xàqi façon yi gune yi ak ñeneen ñi torox ak a dee ci seen ñàkk liggéey bi nag xàq gi dal leen lii mooy liggéey démboo njaay la fi Macky Sall di fetel nit ñu bëri ngir liggéey mu dafay liggéey noonu di fetel di liggéey noonu gune yu feebaru dara jotu leen ñii nag nga xane fi ne ñu ngi leen tëddoo depuis juróomi at
ñu di leen tëddoo booba fajuñ dara. Ki ci gën a mag fi mu ne xam fukki at ak juróom ki ci gën a ndaw fi mu ne xam juróom ñaari at ci gune yu bëri yëpp ñeen fukki gune la xamee woon wala ñeen fukki gune lam ci tëddoo ëpp na fukk ak juróom ñaar bi ñuy wax no gannaaw gi wax nañ ne ëpp na loolu ñu xamee seeni këyit ne docteur yi gis ko ne fa yàq gune xasar seen waajur yi wax gune yi seen boppam di wax naan nii laa ko fa ma daan wax ma def ko nii yëpp gune di ko wax vidéo yaa ngi ne fàtt mu ngi ci suma YouTube bi ci kaw sax lii Sénégal yëpp di ko wax Adamo mi nga xam ne moo nekk ci internet bi di support Macky Sall number 1 supportam bi nga xam ne fa koy sponsor sax def na ci kaa ci gune yi ba tey Macky Sall demu ca gune yi yónnee fa gis nga nim naa fekkee te du néew di liggéey de su fekkee ne askan wi yëpp a ngi ciy wax sax te faalewul Adamo mu muy yónni mu di ko saagaal nit ñi ndey aka di ko politique gis na Adamo wax si kay moom mu yónnee nit ngir yàlla te rus ne demal lijjanti gune yi seen ordonnance yëpp danaa ko fay lijjantil ma gune yi yëpp te wax leen ne kaa bi danañ ko topp te ñu ngi koy masahu bu moom mënta dem jabaram demutit mu yónni ku ko jege ñooñu dem boog ci nguur gi waaye déedéet ne lii moom fa war na dem wala jabaram dem wala ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem suñ demee nit ña xooxi gune bu gune yëpp dajewut yenn gune yene ca koñ ba rek ñëw ñu wër ko bi film ko mu bett leen sax ñu wër ko film ko mu génnee leen dimbale leen ne leen danaa fay yëpp nangam mu leen a seet yoon nit ñi respect ko ndax du ñoom du ñuy liggéey du nit ñi fañ bañ Afrique seen nguur gi de kenn faalewut nguur gi wala nangam nit ñu bëri man suma maas yi ak ñeneen du ne fañ leen bañ moom jëmi boppam ji wala xañaane ko xaali wala nangam nguur gi mu ne déedéet fañ du liggéey loolu mooy dëgg gi ku wax ak sa bàmmeel waxal ndax lii liggéey la gune yi ba xibaar yi génnee ba tey gune yi ñu tëddoo leen gune yu bëree bëri lopp ay fukki gune kenn nit ka leen doon jàngal di leen tëddoo lopp juróomi at gune yi fi nekk ci gën a mag xam fukki at ak juróom ku ci gën a tuuti xam juróom ñaari at te ba muy tëddoog ñoom ëpp na mat na juróomi at boobaa léegi ñu ne ñoom seen bopp ñoo ko wax mooy ne kon booba gune yi ñaata at lañ xam ba mu ko tàmbalee tey fi mu ne nii gune yi war nañoo ne xibaar yi yëpp di ko wax Macky Sall demu fa yónneewu fa te mu ne mu ngi liggéey bay fetel nit ñi nag di forcer liggéey bay fetel liggéey bi fetel bi ci liggéey bi la bokk liggéeyab fetel mën na koo def waaye liggéeyab seeti nit ñi nàcc nii ñu tëddoo leen yàq seen jigéen yaa bay soxla ay ordonnance gune yu ndaw ay fukki gune mënoo ko def liggéey booba seeti gune yi jëndal leen suukar jëndal leen saabu jëndal leen ordonnance mënoo ko waaye mën ngaa fetel gune yi dara jotul baax na maa ngay dem xaa dinango ay ca leen